asalaamaaleykum mbokku téléspectateur télévision El Mauritania dal leen jàmm ci seen émission yu ñu baaxoo di leen ko defal saa yu ne bu nëg ni jotee ñu dikk ak yéen ci waxtaan wi nga xamante ni moom mooy waxtaan wi ñu jagleel askan wi tey nag lu ñu toogloo fii mooy li nga xamante ni moom mooy lëmbe adduna bi waaye it lëmbe na suñu réew ndax tey fi tey adduna bi wala askan wi ñëpp tey ji ñu ngi ci njàqare ndax li ñuy wax mbas mi di coronavirus bi mu duggee ci suñu réew ak léegi lu tollook juróom-ñeenti junni laal na leen ñu nga xamante ni jot nañu am li nga xamante ni moom mooy jàngoro bi ba tey ci li nga xamante ni moom mooy ñi ci ñàkk seen bakkan toll nañu ci lu tollook téeméer ak juróom-ñett fukk yu toftal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci wér toll nañu ci juróom-ñaari junni yi nga xamante ni tey ji yu toftal wér nañu ci waaye nag loolu moom mooy li nga xamante ni moom mooy lim bi nga xamante ni boobu ba léegi am na fi mu di dafa mel ni dafa am deuxième vague ba nga xamante ni dafa ñëw ak doole ñëwam bi nga xamante ni ñëw na ak doole tey ji moom mooy li nga xamante ni moom mooy lu jaaxal nit ñi tey fi tey ñu fas yéene ci waxtaan woowu nag ci la dalal ay kàngam yi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ne ñoom ñooy suñu jàmbaar yi fàkk yi tëdd di ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci kër docteur ku ci mel ni ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Tidiane Thiongane di docteur di ka nga xamante ne day yëngu ci wàllu li nga xamante ni moom mooy garab yi Cheikh maa ngi lay dalal docteur ci suñu plateau bi nga xamante ni moom mooy plateau waxtaan wi. di la fay di tàmbali suma njëlbeenu wax ci di ñaanal ñi nga xam ne ni ñoom la fi jàngoro ji jëlee. te ñu bokkoon ci ñun. rewees na nag ñi nga xam ne ni ñoo bokkoon métier bi. wallaahi te yàlla nattu leen ci ñu génn àdduna. di leen ñaanal yàlla mi nga xam ne nii moom moo sañ te mën lépp itam. te xam lépp itam yal na la leen xaari ca àjjanaam ju kowe ja. di ñaan yàlla boole leen ci jataayu Seydina Muhammad. alayhi salaatu wa salaam ñoom ak bépp jullit bu ñu fa fekk ak képp ku leen fay fekk. di leen masawu yéen ci seen bopp. di masawu képp koo xam ne ni itam yaa ngi yëngu ci mbirum wér-gu-yaram ci jamono ji ñu toll. jërëjëf bu ma fa jógee ma daal di dem ci ki nga xamante ni moom mooy Maguette Sall Maguette tamit jóge ci waa kër jawriñ bi nga xamante ni ñoom la ñuy dénk wàllu wér-gu-yaram Maguette ma dalal la jàmm ci waxtaan bi nga xamante ni tey jii fas nañ ko yéene sekk ci li nga xamante ni moom mooy lu jëm ci Covid 19 bi. jërëjëf Léna maa ngi lay nuyu di nuyu ñoo bokk ak plateau bi di nuyu ñu ñoo seetaan yi di nuyu sunu mbokk yëpp. di ñaanal aussi comme li ko docteur waxee rek di ñaanal ñu fi jógee yi ne ñaanal yal na leen yàlla muur si yërmandeem. amiin amiin amiin. te ñu tawat ñu nekk ñu si hôpital tëdd yal na leen yàlla yëkkati si jàmm ak salaam. amiin amiin. ba ñu jug dem doxi seen ay soxla nekk ak seen njaboot. ñu nekk ñu foofu di leen toppatoo infirmiers yeeg docteurs yi médecins yi ñoom tamit di leen ñaanal yal na leen yàlla taxawu dëgëral leen. ba ñu mu teg leen siraatul mustaqim ba ñu toppatoo malade yu baax ba ñu dëkk yàlla baax na daal alhamdulilah voilà macha allah Rougiatou maa ngi lay dalal yow tamit ci plateau bi. jërëjëf maa ngi nuyu ñëpp di leen sant maa ngi lay nuyu Léna maa ngi kontaan bu baax si sa invitation bi donc maa ngi nuyu ñëpp di leen sant maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan si mbaras bi. di yal na leen yàlla xaaree àjjana. amiin yaa rabbi amiin. maa ngi ñaanal aussi ñi nga xam ne ñoo tëdd feebar yal na leen yàlla may yëkkati. may leen wër gu yaram. maa ngi kontaan si invitation bi. voilà kontaan naa man tamit dalal leen yéen ñi nga xamante ni yéenay waa kër docteur kontaan naa trop dalal leen ci suñu plateau bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni moom mooy coronavirus. donte sax boobu ba léegi ñu ngi ciy def ay émission di ci yeete waaye mel na ni docteur ba léegi nit ñi am na ñi nga xamante ni tey fi tey gëmuñu ba tey ne mbas mi di coronavirus am na ak lan nga ñuy expliquer ci deuxième vague bi ak doole bi nga xamante ni moom la duggee waat ci biir réew mi. waaw dafa xaw a mel ni ki deuxième vague bi bette na bettewul. bette na ci kaw moo gën a métti première vague bi. métti na ci kaw nguuru Mauritanie am na njàmbarte gu mu wane woon ci njëlbeen
xam nga première vague bi fii nekk daanaka soo xoolee ci réew yi nga xam ni ci Afrique sowu jant. ci ñi fi nguur yi fi njëkk a jël ay mesures ay décisions pour aar seen dëkk ci la ñu bokk. bi maanaam tëj frontières yi. soo xoolee ci gàttal ñi ngi ak waa ministère ñoom ñoo ñu ko gën a xam soo xoolee gouvernement Mauritanie seen xare ci wàllu mbas mi mën nga ko tënk ci ñetti tomb. tomb bu njëkk bi defe naa ni tey moom la ñu daje fii. mooy prévention bi. prévention bi li ci jiitu mooy communication bi mooy sensibilisation bi. xam nga amoon na fi jamono demoon nañ ba nga xam ne daanaka neewoon nañ ni dëkk bi amatul mbas mi jeexoon na daanaka demoon na ba jeex. waaye nag ay 3 cas nga doon déggee na saa yi par 24 heures 4 5 6 demoon nañ ba nga toog ba nga xam ne daanaka. demoon nañ ba soofantal ko. demoon nañ ba nga xam ne ni yaakaaroon ñi nekkatu fi. nekkatu fi boobu nag nit ñi di dem di ñëw di dugalante mbooloo yi di dajaloo. surveillance boobu nga xam ne ni moom moo amoon ci jamono ju njëkk ja mu xaw a relâché relâchement boobu nag matuwaay yi nga xam ne ni moom la nguur gi jëloon ñu jékki-jékki di ko rocci te nañ ko roccandoo dafa àndandoo mais yaakaar ne nag roccandoo boobu ñu àndandoo yi nga xam ne ni matuwaay yëpp lañ jëloon loolu yaakaar ci suma yaakaar bopp moo gën a xaw a andi tey lii nga xam ne ni moom la ñuy dund waaw ci kaw ñi nga xam ne ni itam gëm nañ ko gëmu ko xam nga communication bi maanaam wax jottali wax mooy seen liggéeyin ci wàllu journalisme. xam nga wax day fekk yow da ngay wax wala nga waxloo. wax ji nag dafa am ñaari mbir yu ci nekk xam nga tubaab bi dañ naan donc communiquer juste et communiquer utile. léegi dafa xaw a demee ni kii communication bu nga xam ne dañ ko daan def accélérer jékki-jékki dagg ko nit ñi am na loo xam ne ba léegi daf leen a ump ci jàngoro ji. daf leen a ump ci jàngoro ji. xamuñ ne jàngoro ji lan la. xam nga am na ñoo xam ne jàngoro ji lan am na ñoo xam ne dañu naan mais télévision bi dañu naan am nañu 200 cas am nañu 300 cas mais mosu ñoo woon ku feebar. xam nga am na ñuy wax loolu. am na ñoo xam ne ni ci intellectuel yi ñoom seen bopp dañuy toog gëmuñu jàngoro ji. mais lan moo ko waral mooy communication bi. est-ce que yaakaar nga ne jaadu na tey ji ñu duggoon ci pavillon yi filmer ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lan l'hôpital yi. non mais xam nga est-ce que loolu éthique joxe na ko. dafa jaaduwul xam nga dafa jaaduwul. loolu jaaduwul. loolu dafa jaaduwul moo tax ñun mënuñu ko def. mais xam nga ku dëkk ak nit mu feebar. nga gis mu sonn ñu ne la kii kat jàngoro sàngam moo ko dal mais la bu da nga ko gëm. kenn ñaanu ko yàlla mais ku sa mbokk génn àdduna ñu ne jàngoro sàngam moo ko génnee àdduna mais jàngoro jooy ko yóbbu yow da nga ko gëm. waaye nag ba léegi communication bi xam nga communication comme ni ngeen ko defee tey ñu ngi jàkkaarloog ñoo xam ne ñu ngi jógee ministère de la santé. donc ñi toog ñëpp ci wàllu wér-gu-yaram la ñuy yëngu. su ko defee ñoom tey suñu waxee kenn ku nekk su waxee li ngay wax dina am firnde yoo xam ne ni mën nga ko war a joxe ba nga xam ne ni ki nga xam ne ni gëmuloon ni mbas mi am na. mu yokk koo gëm. xam nga mu yokk koo gëm. waaye nag dafa demee ni ki xam nga nit koo xam ne ni dañ naan ku bëggut a dégg. kenn mënut a doo fexe ba mu dégg ndax loolu mooy man yaakaar naa loolu mooy li am sax magum jëmm bu jàkkaarloog jant bi nga nekk jant baa ngi ne la mu ni la gisu ko loolu moom mënoo si dara. ba tey ma ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Maguette si yéen waa ministère comme ni ko docteur Thiongane waxee gis nañu bàyyindiku bi nga xamante ni dañu koo bàyyi li nga xamante ne moom mooy matuwaay yi ñu njëkkoon jël ana lan moo waral loolu dañu demoon ba naagu wala da ngeen yaakaaroon ne est-ce que séntu woon ngeen deuxième vague bi ne dina am. ñoo ngi ko doon séntu parce que addina bi yëpp ñoo ngi ko wax bi benn la woon. ñoo nga naan docteur yëpp ñoo ngi ñu doon wax préparer leen dana am beneen vague buy ñëw ñëpp ñoo ko doon wax. donc nit ñi commencé nañu di au début ak couvre-feu beeg ak distanciation nu ñu waxee nu ñu jël seen ay matuwaay ku nekk na sore moromam. yooyu yëpp ñoo ngi ko doon respecté raxas leen seen loxo mu nekk dafa mel na sax phénomène de mode. xale yi ñu am na xale yi sax ñoom duñ ko def sax way lu nekk xale yi sax si jardin yi ñoom ñëpp maîtriser nañu lu ñu war a def di yëpp. mais avec le temps muy dem di dem kaay di wàññeeku. bon dafa naa ni duñu naagu wala duñu sonn mu am relâchement. mu am relâchement tuuti rek mu amee relâchement nag léegi pour léegi ñu jëlaat beneen léegi duñu war jël beneen élan. ñu def beneen élan. léegi nag bon léegi dafa naa nag campagne de sensibilisation ñu war a jug. génn wax ak askan bi. wax leen waxanteeg borom kër yi.
waxanteeg xale yi waxanteeg jeunes yi waxanteeg ñu nekk ci marché yi waxante génn daal def campagne de sensibilisation ku nekk ñu leen rek doomu jàngoro bi ma ngi fi ba léegi ma ngi fi mosu fi jóge léegi xanaa ñi ñoo sonn rek si jël seen ñoo sonn ñu relâché wu tuuti affaire bi nag gis nañu léegi gën na yokk léegi dafa naa ni mère de famille bu nekk ak chef de famille yi du ñu war jël seen responsabilité ku nekk nga seet na ngay def pour aar sa njaboot aar sa bopp aar sa njaboot defe naa soo commencé nga aar sa bopp rek nga aar sa njaboot aar nga dëkkaal yi aar nga keneen ku nekk fee ku la sore ki ku la jege ki ñoom ñëpp parce que ku nekk su kee yow léegi jël nga sa ay matuwaay yëpp dégg nga gàtt tànk wàññi activité yu bari nga xam ne en groupe la par exemple mariage yeeg dëj yi invitation yi génn bi dem fu nekk gàtt tànk daal loolu moom mooy mode bi nga xamante ni moom la nit yi war a def ci prévention moom la war a def daal Rouguetou bu ma ñëwee tey jii ci yow ñu dëkk ci li nga xamante ni moom mooy mbas mi ci biir réew mi yëpp yan bërëb nga gën yaakaar ne tey jii wala moom la ñuy gis sax chaque jour ne fa la mbas mi ëppee mu di fii ci biir Nouakchott wala à l'intérieur du pays. ok merci maa ngi kontaan si question boobu bu ngeen seetee les revue bi chaque hebdomadaire qui est journalière donc da ngeen di gis Tabarak Zeyna moom mooy Mokata bu gën a bare fii ci biir Nouakchott quand bu ngeen jëlee Mauritanie yëpp Nouakchott moo ëpp cas si biir Nouakchott Tabarak Zeyna moo si ëpp cas donc du coup Tabarak Zeyna tey rek Tabarak Zeyna on a eu Tabarak Zeyna on a eu 112 cas. tey ci bëccëgu tey ci 24 heures yi. ci 24 heures on a eu am nañu 112 cas. 112 cas donc comme sama collègue Maguette nu mu ko waxee. chacun ku nekk dafa war a jël responsabilité am. ku nekk dafa war a jël responsabilité am. buy génni soxla moo koy génne mu dem mu def lu muy def mu ñëwaat et en plus de ça message bu ñuy joxe mooy chaque nit bu nekk bu nga xam ni bu amee feebar bu gën a ndaw c'est-à-dire am na fièvre wala benn symptôme bu gën a ndaw lu mu gën a ndaw na dem centre de structure sanitaire bu gën a ndaw bu ko gën a jege pour ñu seet yaramam seet ndax moom foofu ñu testé ko buñ ko testé bi ñu xam ne ndax dafa am Covid wala amul Covid. en parlant de ci li nga xamante ni moom mooy wàllu feebar bi gis nañ ne temps yi tamit grippe bi dafa bëri. maanaam soj beeg grippe bi nga xamante ni moom mooy grippe bi ñu xamoon naka jekk. ndax loolu tey jii mën nañu ko tëkkale ak li nga xamante ni moom mooy Covid bi ndax kër goo dugg tey jii di nga fa fekk ku soj di nga fa fekk ku ànd ak grippe te affaire baa ngi wàllaate ndax loolu tamit jarul ñu def ci sensibilisation wala ñu waxtaan. comme Covid bi muy fii tey nu nga waxee grippe bi ak Covid bi dañu am ay symptômes yu jege. yu xaw nuroo donc pour xam ne yow Covid nga am wala kii nga am grippe nga am boo amee benn signe da ngay dem ci structure bu la gën a jege mais pas dans les hôpitaux bu nga fay dem day fekk yaa ngi am feebar bu nga xam ne c'est urgent. dans les structures bu gën a jege poste de santé wala centre de santé dispensaire yi ñoom si seen bopp daañu la testé bu ñu la testé ñoom daañu xam ni ndax da nga grippe ñu jox la traitement grippe ou bien da nga covidé ñuy xam ni da nga covidé ñoom ñoo koy kii yow en tant que personne lambda bu nekk sa kër yow mënoo wax ni man dama grippé ou bien dama covidé loolu yow mënuloo ko wax. Covid bi sax la ñu bëri ñemewul tey jii dañu ragal sax xëy na dem defi test bi ñu ne yow da nga am mbas mi est-ce que loolu tamit yéen jotul ngeen def sensibilisation wala ngeen def genre yeete ci lu nu mel yéen waa ministère bi ndax tey jii ñu bëri tey jii ñu ngi ànd ak xëy na jàngoro mais bañ ñuy dem sax hôpital balaa ñuy détecté ci ñoom Covid bi. waaw lu mu wax li dëgg la mais sensibilisation du gën lii ñuy def sensibilisation la donc ça fait partie c'est une forme de sensibilisation ñu ngi ci sensibilisation en plus de ça que chacun ku nekk mbas bi pour mu jógee fii ku nekk dafay jël responsabilité am du benn nit rek moom mooy jël ou bien ministère de la santé kese mooy jël ku nekk dafa war a nekk conscient
mu jël ses responsabilités respecter luñ ko wax li pour que mbas bi jóge fi parce que boo seetee la contamination boo fi gisee contamination communautaire bi dafa bare. Contamination communautaire bi parce que da ngay gis nit yoo nga xam ni asymptomatique lañ te pourtant asymptomatique mën nañu wàlle. te nit bi day wax dara jotu la donc booy kii yow si sa bopp da ngay jël sa responsabilité booy génn nga sol masque booy dem fooy jël nga lépp lu ñuy wax rassemblement lu nga xam ne nit yi fu ñuy dajaloo nga éviter ko. loolu buñ ko def il faut que ku nekk pour mu jóge fii il faut que ku nekk jël responsabilité am pour mu mun fi jóge. voilà docteur bu ñu dikkee ci li nga xamante ni moom mooy wàllu paj gi tey ji xëy na automédication bi tamit ñu bëri dugal nañ ko ci yow mi nga xamante ne yow yaa xam wàllu garab yi yaa xam wàllu paj gi ndax da ngay gis tey ji ku nga xamante ne xëy na wóor na ko ni symptômes yi ñuy wax ci mbas mi am na ko mais il préfère toog biir këram di jël ay antibiotiques wala muy jël li nga xamante ni yaakaar na ne moom ni mën na ko faj est-ce que loolu tamit mënul gën a aggraver cas yi nga xamante ni li nga xamante ni moom mooy ki daal doomu aadama boobu di faju ci biir këram. waaw automédication moom dafa mës a nekk problème. même soo xool sax ci mbas mi automédication dafa mës a nekk problème ci fi ñu toll nii. ba tax na fi mu nekk ñu ngi ciy xeex bu bëgg ministère bi par DPL. ñu ngi ciy xeex boo xam ne ñëpp ñu ngi ciy teg seen bët. mais pour yokkal ko rek ci communication bi xam nga communication aussi baax na comme ni mu ko waxee. ñu jëm ko décentraliser. C'est-à-dire appuyer ci structure yoo xam ne ni déjà structure yi am na ci quartier yi parce que su fekkente ni quartier bu nekk am na ay structure comme ay ONG wala ay association de jeunesse ñu jël leen di leen sensibiliser ñoom ñuy wàcce information bi ci base bi loolu aussi daf ciy baax daal. parce que xam nga tey par exemple am na koo xam ne ni xëy na déglul télévision bi. te li ñuy wax concerné na ko. mais xam nga su fekkente ni am na ci par exemple décentralisation de la communication à la base engagement communautaire bi fa lay ëppee. parce que kenn ku nekk dina xam man lan moo ma war ci jàngoro ji. lan moo ma war par rapport ak ñi ma dëkkandoo par rapport ak sama dëkkandoo par rapport ak sama njaboot. pour ñëw ci problème mu automédication bi xam nga damay faral di wax ni mais jàngoro joo xamul mënoo ko saafara. moom te lii dafa bette. waaw c'est clair c'est net. jàngoro ji soo bëggee xam lan la da ngay dem ci waa kër docteur. soo demee ci waa kër docteur ñoom ñooy mën a ràññaatle kii Covid bi la kii grippe la. kii sibiru kii lii la kii lii la kii lii la. mais yow mënoo toog sa kër nga yore jàngoro rek toog ne man dama grippe mais grippe mën na ëmb lu bëri parce que grippe jàngoro la te jàngoro ñii dem di jàng affaire wér-gu-yaram. mais ay ati at la ñuy def di ko jàng. kon yow mënoo bokk ci métier bi ba pare nga bëgg a toog sa kër rek ne man lii moo ma dal. jóg di faj sa bopp. kooku aussi li ci dimbale nit ñi mooy ci pharmacie yi. pharmacie yi am na ci garab yoo xam ne nii kenn waru koo jënd te amoo ordonnance. tant que nag ñi ngi laaj nit ñi ne leen soo leen ñëwee pharmacie te andiwu leen ordonnance yenn garab yi kenn du leen ko jaay. dina tax nit ñi gën a sawar di dem ci kër docteur yi. waaw hôpital man defe naa ni comme ni mu ko waxee congestion milieu hospitalier bi dafa war a wàññeeku. parce que quartier yi am nañ ay établissement de santé. léegi tey foo dem fii am na poste de santé am na centre de santé donc structure yooyu hiérarchie bi suñ ko toppee rek hôpital yi dina décongestionné wu. mais su fekkente ne da ngay gis koo xam ne da ngay jóg bopp bu métti nga jógee par exemple fu mel ni PK ñëw ba hôpital national. mais ki nga xam ne ni moom moo war a ñëw parce que hôpital national structure de référence la. xam nga ñun fii Nouakchott dañu am ay hôpitaux yoo xam ne ay structure de référence la rawes na nag hôpital national. mais hôpital national nit ki waroo jékki-jékki rek tëb nga ñëwal fa sa bopp. docteur da nga war a dem ci quartier bi poste de santé bi wala centre de santé bi comme ça moom mu référé la ci structure boo xam ne ni fa nga war a dem. noonu lañ koy defee. mais kantaan nag ñëw naan bon Covid bi lii moo koy faj gis naa ko ci internet gis naa ko ci Facebook bi gis naa ko ci YouTube bi mais YouTube bi ak Facebook bi ak internet bi mais taxuñoo nekk ay docteur ñoom ñi taxu leen a am seen métier. yow tey mën nga jël internet nga jàng ba lu la neex nga jàng ko ci te la nekk ci biir mënoo ko xam. donc ñi nga xam ne ñoo war a wax ñoom la ñu war a bàyyi ñuy wax. mais internet bi tant que ñi ngi koy topp lii am moom mooy am. parce que internet ñëpp mënuñ ci xamandoo li ci nekk. waaw da ngay jàng nga xam ba pare dem ci internet bi di gëstu. waaw parce que comme ni mu ko waxee grippe bi am léegi ak Covid bi. seen symptômes yi am na ay mandarga yu bëri yoo xam ne ñoo ko nuróole waaw yu bëri ñoo ko nuróole mais loolu nag pour def différence bi mais il faut que nga jàng ko nga xam ko. am na ñu bëri sax ñuy wax ne jàngoro ji grippe la rek est-ce que yéen d'accord ngeen ci yéen waa Kër Docteur est-ce que d'accord ngeen ni jàngoro ji moom ak grippe
suñu grippe bi ñu xamoon aadi ñoo yem. non non ñun d'accord ñu si loolu. ñun au contraire dañoo wax ni docteurs yi du ñu dem ay at yu bari ñu dem ñu jàngi donc yow malade bi soo koy am nga la nga yëg sa yaram demal consultation. nga dem consultation soo demee consultation rek docteur bi moom moo lay wax lii kii telle maladie la kii telle maladie la kii waaye léegi ku nekk da nga bëgg a toog sa kër di déglu sa xarit bi lu mu la wax. ak di déglu télévision bi lu ñu wax si ñu décrire dara rek nga ni loolu la. si la yett bi nga jël commencé nag di xuyal di naan di def yu kenn xamul. loolu dañ ko war bàyyi surtout si période mbas bi lépp la nga xam ne wokk na la demal seeti. demal si poste de centre yi poste de santé yi. ak centre de santé yi. quartier bu nekk am na nga dem foofu soo demee foofu nga toog nga waxanteeg médecin bi ba mu ko nekk bi yow infirmier bi fu nekk bi su defee ñoom en fonction de yow la ngay ressentir li ñoom daan la mun wax. daanu xam lu la jot daañu xam lu la jot garab bu lay faj waaw. daañu la su koy léegi yow soxla na nga def test bi daañu la defal test bi su koy léegi test bi positif na daañu la wax lépp la nga war def daan la ko wax si c'est négatif aussi ñu xam ne ni grippe simple rek la. dégg nga. si biir baa nga fi yeneen ak yeneen nga fi lu bari nga fi. voilà mbokku téléspectateurs yi gis ngeen li nga xamante ni moom la ñu fi jot a waxtaan léegi nag damay ñaan rek waa régie ñu envoyé ma sama premier élément ñu déglu ñi nga xamante ni moom la ñu taataanoon ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir dëkk bi ñoom tamit seen xalaat ci li nga xamante ni moom mooy mbas mi may ñaan daxa rek mu envoyé ma sama premier élément. ma ne gars yi peut-être dañu respecté wul mesures barrières yi parce que c'est normal tamit bu dara amee ñëpp war a moytu waaw mbas bi tamit dafa compliqué tellement dafa difficile et en plus gis nañu bitim réew yi tamit li ci xew donc bu ñu wax rek ñun fii dawlatu islamique ay musulmans la ñu affaire bi du ñu dal non affaire bi du foofu gars yi nañu moytu nañu jël mesure barrière nañu jël takk ay masques utiliser ay gel hydroalcoolique voilà comme ça ñu ñaan yàlla mbas bi génn fii parce que léegi dafa na léegi deuxième tour donc nañu def trop attention donc yàlla na yàlla musal tamit ci man maa ngi si marché fii mën naa ko yóbbu sama kër sama xale yi mën naa ko yóbbu sama famille su fekkee ne defuma consigne bi ma ñëw fi awma masque awma loxo ku ma tasante ak moom def loo xam si sa loo xam ma dem kër ga raxas ma sama loxo yi ma ñëw sama xale yi nuyal kii coronavirus digg na si sama kër donc nit yi war ñu te déglu affaire coronavirus bi dafa bari fi ay na dini wax amul ku dem yëpp deful masque kii amul gant amul dara kooku négligence la coronavirus dëgg na si Mauritanie dafa bari fi donc nit yi yëpp war nañu toppit war nañu suivre conseil bu état bi jox ku nekk xam na ko léegi et attention. Franchement, c'est inconcevable parce que maladie, ça infecte plus les personnes âgées que les jeunes. Surtout les personnes âgées avec des maladies chroniques comme le diabète, tension, l'AVC surtout. Vous comprenez? Donc, je conseille vraiment mes collègues, mes kharit, et je conseille tout le monde vraiment de vraiment faire le maximum possible de se protéger, de faire des masques. Il faut souvent se laver les mains et prendre ses précautions, quoi, franchement, parce que cette maladie-là, vraiment, on voit que vraiment la deuxième vague veut vraiment faire une catastrophe. Donc, soyons prudents, en fait. Personnellement, je ne me juge pas, mais pour moi, ce qui est logique, vu qu'on est dans cette situation-là, normalement, toute une personne doit être responsable, doit vraiment s'engager contre ce virus et pour ne pas transmettre le virus aux autres personnes aussi. Donc, pour moi, la meilleure chose, c'est de se protéger et protéger les prochains aussi. Exactement. C'est une obligation, en fait. Obligatoire, le léegi. Pour nga takk masque, c'est quelque chose d'obligatoire maintenant. C'est pas genre def masque, non, ça c'est une obligation. Genre, tu te protèges toi, au cas où si au cas où yow boo amee virus bi, nga bañ ko transmettre aux autres. Donc franchement, je donne vraiment conseil aux gens. Mooy maa ngi leen di ñaan xam nga maa ngi ñaan yàlla si jour bu sell bi yàlla na yàlla sàmm bépp jullit maa ngi ñaan yàlla vraiment samay xarit samay àndandoo samay xarit et jullit yi yëpp et tout le monde particulièrement doon jël seen précaution takk seen masque respecter les distances
hygiène bi tamit surtout laver ses mains tout le temps vraiment. ñi xamee takku masque xam nga nit ñi bokkul moyen am na nit ñi xamee ñoom am na moyen pour jëndi masque am na ñi xamee encore même lu ñu jëndi pour ñu lekk ko amul ça il faut encore toujours dañuy ñaan encore gouvernement bi ñu dimbale ñu toujours jëndi masque bi séddale gars yi ci réew mi comme ça ñëpp mun na takk masque ah yaa ngi dégg donc toujours suñu dernier conseil toujours on demande toujours le gouvernement de continuer toujours à nous aider sur cette initiative. Toujours on demande le gouvernement de nous aider à continuer ce qu'ils sont en train de faire. Et aussi on est content de ce gouvernement-là. Tout ce qu'ils font là, on est très content de ça. On est content de voir. Merci beaucoup. Merci à vous aussi. gëmuñu ko travers ñoom d'après ñoom état bi day fen day kii mais man gëm naa ni corona am na man am perso gëm naa ni corona am na. léegi waaw jeunes yi am raisonnement boobu weddi ko dafa fekkee ne rek amuñu xalaat bu gudd et aussi xalaat nu ëllëg et xalaat nu aussi comme seen entourage jigéen yu wérul yu fa nekk yi ak maire yi ak paa yi ak xale yi mais su fekkee nu nekk jeunes yu conscient bàyyi xel seen bopp même bu dul ñoom daan joxe bon exemple pour aar ñi nekk ñi kër ga mais defuñu ko bon pour man juste du nekk ay nit yoo xamante ne nekkul ñu conscient quoi c'est juste ça. waaw mais comme corona bi am na surtout période bi pourquoi mu gën a pour man gaa nu mu meloon la mel ah mais lan moo ko gën a xaw a yokk ni tuuti mooy feebar bu am bi temps yi bu ñuy wax bi deng moom moo gën a yokk mais feebar pour ñu aar ko maanaam ni pour ñu mën si bàyyi xel man bi di wax ak yow dund naa ko mooy juste si ni gars yi ñuy fonk masque yi waaw bu ñuy fonk masque yi rek daanu mën mucc si soj bi waaw et puis ñuy raxsu aussi di fagaru heure bu ñu génnee bu ñu ñëwee balaa ñuy laal dara ñu mën a raxsu bu set waaw loolu boobu c'est important. Voilà mbokku téléspectateurs yi gis ngeen li nga xamante ni moom mooy li Makhtar Gueye taataanoon ci mbedd mi ku nekk joxe sa xalaat Rouguetou pour dire que ni xëy na sensibilisation bi jàllul moom loolu moom duma si d'accord ndax ku dégg ñi ni ñuy waxee da nga xam ne déjà xam nañu ne corona am na te ce qu'il faut faire mooy ñu éviter mbas mi te xam nañu tamit yan matuwaay la ñu war a jël léegi kay li nit ñi li ma mënul concevoir man ñi ko bañ a nangu ne mbas mi am na loolu ci sa xalaat yow. waaw loolu la question bu vraiment question bu intéressant la. bu nga xam ni buy tubaab di wax pertinent. kii que pour mbas bi am na. parce que tey tey rek am nañu 279 nouveaux cas. Dans les 279 nouveaux cas, on a 211 qui est communautaire. Qui est communautaire te communautaire boobu rek la ñu mën a arrêter mbas bi donc ñii di wax amul sont ñii di wax amul dañuy waxtu parce que sensibilisation comme ni ñu gisee ci micro trottoir bi. ñëpp di ku nekk lu muy wax intervention bu ñu joxe ku nekk dafay lu muy wax mooy les mesures barrières et que ñoom ci seen bopp yëg nañu. corona bi am na donc corona bi mu ngi fi bul kenn nax boppam corona bi mu ngi fi et que ku maa ngi koy waxoon naa ko maa ngi koy waxaat ku nekk na jël responsabilité am pour corona bi jóge fi. pour que corona bi jóge fii c'est pas seulement que ministère de la santé moo ko mu fi mën a jóge communauté bi ci boppam moo war a takku pour que mbas bi jóge fi ku nekk respecter les mesures barrières ku nga xam ni am nga une petite fièvre lu mu munti nekk petite fièvre maux de tête du nga xam ni les signes de grippe nga dem structure sanitaire bu gën a jege nga dem foofu pas hôpital c'est fait pour l'hospitalisation c'est fait pour les cas urgence nga dem ci structure sanitaire bu mu waxee mooy dispensaire mooy les postes de santé boo demee foofu ñoom daañu xam dañuy kii buñ la testé positif bu ñu testé nit bi positif nit boobu ñoom ñooy juger est-ce que cette personne dafay confiner këram wala da koy hospitaliser wala nu ñu koy defee ñoom ci seen bopp xam nañu nu ñuy xayma nit bi fan la war a dem. léegi bu ñu testé kii positif fekkee kooku nécessité dafay confiner wu kër ga. bu ñëwee kër ga dafay nekk ci benn néeg moom kese moo fa nekk
ou bien bu amul néeg bu nga xam ne mën na fa nekk mu nekk benn coin bu nga xam ne moom rek moo fay nekk bu fa nekkee mu am benn sachet sac à poubelle wala benn kii fu nga xam ne ces déchets bu ñu waxee déchet mooy buy ñendoo ak yu mel noonu yu muy utiliser à chaque fois foofu la koy def bu ko fa defee muy kii mais tout le temps dafa war a takk masque bu takkee masque buy génni comme par exemple muy dem toilette wala dara fu muy jaar dafa war a am solution kii wax ma javelisé solution javelisé yi mu désinfecté fu mu jaar les poignées yu mu laal mu désinfecté ko nit buy ñëw di ko toppatoo wala bu koy dimbali kooku buy ñëw aussi dafa war a takk masque. loolu est-ce que gënul woon ngeen tey ko hôpital rek moo gën. non hôpital dëgg la mais xam nga comme par exemple tey rek def nañu 279 cas. sans compter les autres cas. donc suñu capacité de kii. bu fekkee cas simple la moom ça ne demande pas un traitement c'est juste un confinement. La personne peut se confiner nit bi mën na nekk këram. mu confiner foofu. Au lieu que muy teggaleeku à l'hôpital c'est fait pour des cas urgence hôpital boo déggee hôpital c'est hospitalisation quand on parle d'hospitalisation mooy nit bu nga xam ni vraiment c'est une urgence ou bien des cas critiques ñoom nañuy kii sinon hôpital bi day dajale ko ba nga xam ni cas bu nga xam ne dañ ko waroon hospitaliser du am place donc moom bu même hôpital bu fa demee dañ koy confiner donc mën na confiner wu këram nekk foofu mais si à part lay nekk mais bu ñu kee ci confinement boobu par exemple bu ñu tester la personne mu ñu fekk moom dafa nekk positif ñu confiner ko këram dañuy jël mu confiner pendant 10 jours pendant les 10 jours duñ koy suivre du confiner rek ñu sandi ko duñ koy suivre buñ ko suivre on koy suivre le 3e jour le 6e jour et le 10e jour au bout de 10 jours bu fekkee dara jotu ko méttitul signe yëpp disparaître na yëgatul dara nekkaat na normal booba dafa yëre yu mu yoroon daf koy génne désinfecté que sac boobu désinfecté que désinfecté néeg boobu moom il est déclaré positif soxlawul muy defaat beneen test mais bu fekkee am na aussi bu ñu ko testé au début dañ koy demander les cas contact c'est cas contact ndax il faut que nit yi comprendre cas contact mooy lan cas contact mooy nit bu nga xam ne dafa nekk sa wët moins de 1 mètre fekk portewul masque pendant 15 minutes loolu c'est ce qu'on appelle cas contact bu ñu njiyee moom dafay jox cas contact yëpp léegi nag bu ñu jëlee la liste des cas contact ñu kii les cas contacts après ñu demande quand est-ce que luñ ko contacter comme par exemple bu fekkee neen la ça fait 10 jours wala 15 jours de cela xam nga ni moom kooku bu mu koy kii boobu moom mënul woon wàlle donc ñoom dañuy seet contact vrai yi contact yooyu aussi duñ leen di confiner contact yooyu duñ leen di confiner di leen suivre est-ce que ñoom duñuy développer la maladie wala duñu développer maladie bi noonu dañ koy defee ñooñu aussi duñ leen di confiner pendant 10 jours quand pendant 10 jours bu leen dara jotul ils sortent mais bu fekkee cas bi dafa compliqué là dañuy dem ci structure bu gën a jege après ñu nécessiter une hospitalisation ou va ça dépendra c'est au personnel de santé de voir est-ce que cette personne elle nécessite ñu hospitaliser ko wala waruñu ko hospitaliser. voilà am na solo docteur ban jàngat nga am ci li nga xamante ni moom mooy micro trottoir bi comme sànq ba tey dégg naa la ngay wax ci waxu sensibilisation mais bu ñu sukkandikoo ci li ñu taataan ci mbedd mi yaakaar naa ñëpp xam nañu Covid xam nañu lu muy def xam na ban danger la mën a def ci askan wi. waaw daanaka soo xoolee ñi fi jot aw ñëpp. kenn ku nekk wax nga ni firndeel nga ni jàngoro ji mi ngi fi. ñoom ñëpp xam nañ ko. léegi xanaa di wéy di liggéey di wéy di ko sensibiliser. di wéy di communiquer. waaw loolu léegi moom moo fi des ak beneen bi nga xam ne ni moom moo gën a am maanaam mooy kenn ku nekk nga xam ne mbir mi sa mbir la. aar sa bopp moom mooy aar sa njaboot. aar sa njaboot. moom mooy aar say dëkkandoo bokk na ci aar askan bi dégg nga donc ñoom noonu lañ ko waxee bi maanaam mooy comme ni ko soxna Roxeetu waxee léegi mooy
responsabilisation c'est-à-dire engagement communautaire il faut que Mauritanien bu nekk xam ne jàngoro ji man am naa ci wàll kenn ku ci nekk nga béy sa waar ci toolu xare bi loolu daf ci am maanaam communication bi il faut que mu yegg ba foofu nga xam ne ni Mauritanien boo dajal da lay yëgal ni moom lii mbiram la du mbiru kenn mbiram la su ko defee nag mu baamtuwaat ko mu aar boppam aar njabootam aar dëkkandoom bokk ci ñi aar askan bi. docteur dégg nañu ci li nga xamante ni moom mooy information yi wala ci xibaar yi ñuy taataan saa yu ne di ci àdduna wërngal këpp nag ñu ne li nga xamante ni moom mooy Covid bi amal nañu ko vaccin est-ce que yow d'accord nga ne vaccin boobu tey jii même bu fi ñëwoon xëy na ñun egseegul ci ñun ndax balaa muy egsi ci ñun am na lu bëri lu mu laaj ndax d'accord nga ne tey jii vaccin boobu tey jii mën na doon luy faj jàngoro ji ndax gaaw na ci gaaw ba nga xamante ni man bon xëy na sama xam-xam màccul noonu yépp ci wàllu lii ngeen di seen wàllu liggéey maanaam ci wàllu science mais ci diiru Covid bi mu tàmbalee ak léegi est-ce que mën nañ fi defar vaccin ba nga xamante ne tey ji mën na faj faagaagal jàngoro bi. waaw kooku moom fi mu nekk nii mi ngi ci ñi ngi koy wax lu jafe la ci biir ñi nga xam ne nii ñëpp seen xam-xam dafa màjj ci wàllu wér-gu-yaram. ndaxte soo xoolee par exemple su dee pharmacien bi mooy wax daf naan la vaccin keroog biñ koy lëññiti ba gis ko ak keroog ba ñu dem ba di ko jëfandikoo néew ba néew dana am ay at te Covid bi mu tàmbalee léegi matagul at waaw mais question boobu nag soo ko xoolee dafa am lu bëri lu mu ëmb waaw xam nga dafa am lu bëri lu mu ëmb ndaxte soo xoolee fii jàngoro yu bëri jóge na fi yàlla ak vaccination ñàkk moo tax mu jóge fii xam nga ay njàmbataan ak ay xuréet ay ngas jàngoro yooyu yëpp saytu nañ leen ay at waaw xam nga yooyu ay at yi at la dem mais moom njàmbataan ak yooyu yëpp xam nga ñàkk moo ko fi jëlee mais fi mu nekk ni pour wax ci affaire vaccination Covid bi dafa doon loo xam ne ni lu jafe la waaw dafa doon loo xam ne lu jafe la te xam nga dañu nekk ci liggéey boo xam ne ni dafa laaj maandu dafa laaj maandu ndaxte fi mu nekk nii su fekkente ni yow xalaat yi nga ci war a am yëpp gës yi nga ci war a am yëpp pour mën a wax lii kat mën na naa nekk wala nga naa lii kat lu mën a nekk la xam nga soo ko amul soo ci bëggee wax rek da ngay daal di juum waaye nag ak lu mu ci munti doon ak lu mu ci munti doon dañuy tënku ci waxu kilifa bi mooy nguur gi xam nga nguur gi kenn waru ko gën a bëgg askanam absolument nguur gi kenn waru ko gën a bëgg askanam donc nguur gi lu toll ni maanaam ministre de la santé ak kilifaam yi nga xam ne ñoo ko féete ko ba ci borom réew mi su ñekkat ñun ñàkk bi war nañ ko ñëw andi ko ci réew mi ñàkk doomu aadama yi ngir mbas mi jóge fi mais su boobaa lu war a mën a nekk la waaw lu war a mën a nekk la xam nga loolu nag nit ku nekk su la neexee nga weddi waaw am na ñoo xam ne mais weddi nag li ci gën mooy da ngay weddi ba pare wax lu tax nga weddi waaw mais weddi rek boo dindee dara nga teg dara ci voilà c'est-à-dire que bon nit warut a wax loo xam ne ni mënoo ko justifier waaw mënoo ko justifier donc problème bi am ba des mooy lenn ñun wóolu na ñi nga xam ne ni ñoom ñoo jiite réew mi ñi jiite réew mi suñu demee ba ne léegi dañuy wut ñàkk pour yokk ko ci fagaru ci wàllum mbas mi mais dana neex a dégg parce que kenn du yilif sa kër ba pare andi lu leen di lor xam nga yow bul jël sax bi maanaam réew mi yëpp jël rek sa kër xam nga yow ak noo tollu tey soo duggee sa kër li ngay njëkk a def mooy loraange doo ko dugal sa biir kër xam nga doo ko yéene sa biir kër ki nga xam ne ni moom la yàlla aussi jox ñu jiital ko mu jiitu ci réew mi lépp loo xam ne ni fas yéene na ko defal waa réew mi day fekk day doon loo xam ne ni lu jik lu baax ci waa réew mi lay doon waaw donc wax ji moom ku ko tënk foofu rek daanaka fa la mën a yem waaw mais soo bëggee dugg ci yenn détails yi doo ko mën a justifier waaw fi mu toll ni tembe ci problème vaccination am na ci ñu bëri ñoo xam ne daanaka dañ ci wax mais li ñuy wax yëpp teguñu ko fenn voilà teguñu xam nga ñun lu ñu gën a sonal tey mooy réseaux sociaux yi rajo Kankan yi ku nekk tey ji expert nga ci fànn gi nga xamante ni moom mooy fànnu wér-gu-yaram gën jàpp ci Covid bi mu duggee ba léegi gis nañu ay experts yu dul jeex ci àdduna bi suñu réew mi tey ji naka noonu ban jàngat nga am ci élément bi balaa ñuy dikkaat ci beneen élément. gis naa ni ñu jàll ñu ñëpp ils ont bien cerné le problème. jël seen motukaay yu mot sëkk
di raxasu ut saabu eau de javel def ko seen biir kër yi parce que yow nit say doom nga am say jabar nga am mais boo leen toppatoo ku leen di toppatoo président bi def na lu baax lu ne président bi def na ko ministre yi lu baax lu ne def nañ ko mais nit ñi ñoo des nit ñi ñoo war a jàppale seen bopp mais loolu du yoon loolu du yoon parce que bu kenn feebar dina feebarloo nit ñi ñëpp loolu c'est pas normal parce que nit ñi ñëpp dañoo war a takk ay masque moytante moytu ku nekk distance maye distance ci côté bu ne waaw mais corona bi moom mu ngi fii nañu moytu parce que wér mooy lépp ku yàlla may wér nag may na lu ne. dana war moytu rek waaw de takk suñu masque yi de tere duñu tere rek ñu bàyyi ko. mais am na ba tey ñoo xam ne ñenn ñi nanguñu takk masque. waaw xam nga nit ku nekk ak xalaatam rek mais nag kooku si defulet def nga la nga xam ni du yoon mais nag war nga takk sa masque man duma mais man sama kaala lay jël toujours di takk nun mag lanu mag yi nag ñoo si gën a war moytu bu baax parce que nun la période bi gën a ko yàpp ak xale yi loolu jaaduwul parce que lu ki xale yow si mag ñi période bi nun la gën a yàpp donc xale yi bu ñu demee ba ñëw war nañ di raxas seen loxo yi di jël ki bi moytu feebar bi bañ ko jëlee sa àll ba ñëw di ko dugal si biir kër gi parce que baaxul si mag ñi waaw loolu daal bu ñu ko defee dana baax loolu. affaire corona bi da ngay il faut mu am ay contrôle sévère il faut mu am contrôle sévère bi contrôle policiers yi taxaw si géej bi embouteillage bi porte bi doo mën a dugg ndax embouteillage parce que embouteillage bi moo indi corona bi loolu il faut ñu tax si ay droit ñu tax si ay wax. ñu toog ay policiers di liggéey normal pour affaire ak corona bi mais loolu amul man gis ma ko fi fenn boo demee géej embouteillage kese moo nekk foofu. mais yow tax doo takk masque. man am naa masque mu ngi si oto bi masque faut pas toujours pour nga takk rek mais il faut parfois nga takk ko après nga dindi ko encore man suma mu ngi ne dama ñaar laa am. il faut ñu appliquer loi bi boo loi amul kenn du def masque mais demee géej léegi tefes porte bi da ngay oto yëpp taxaw embouteillage doo mun dem fenn. ndax embouteillage loolu encore parce que amul corona bi mu ngi foofu n'est-ce pas ah loolu il faut attaque bi moo taxaw si loolu ñu waxante dëgg waaw obligatoire ku amul masque ñu teel ko gaare ko client yi gaare yëpp loolu moo yoon na appliquer loi bi na xool suñu dëkk bi pour maîtriser bu baax balaa nu wàll suñu dëkk encore nu am ay problème n'est-ce pas boo nekkee nit baadoolo am na dara bu ko laa fekk foofu ak sa jaboot sa doom sa jabar yëpp xam loolu ay problème xam nañ ne feebar bi am na doole bi nga xamante ne lu bàyyiwul bitim réew mënuñoo bàyyi te vraiment deuxième vague bi bu ci gouvernement bi taxawul bu duggee ci dëkk bi daf ñuy indil beneen loraange te loraange bi mu ñuy indil xamuñu fan la ñuy taxaw ci économie bu fekkee France am na ay problème ay Amérique am na ay problème ñun waxaale wuñu suñu bopp waaye nag nañu ñu séddaale ñu ñun tamit ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue bi dañ ko war a seetaat dañ ko war a xool ñu ngi woo nag président mu ñëw ci état mu ñëw xool li nga xam ne moom moo nekk ci banlieue bi li ko dalee 5e ba PK ba Arafat sonn nañu. mesures barrières yi mun nañoo sàmmante am nañu sàmmante ak ñoom am nañu mënul sàmmante ak ñoom ndax bu fekkee ne yow boo dawee li ngay ut say dépense njaboot ngay ut. doo sóoraale sax feebar am na mais su fekkente ne yow am nga conscient tuuti di nga xam ne feebar am na di nga mun a def say max wala nga def sa kaala léegi nag loolu état daf ci war a jële ay mesures nit ñi mun a muccanteeg feebar bi ñu mun a dem liggéey ji ñu mun a am lu ñuy am tamit ñu mun a ñibbi suñuy njaboot mais su loolu amul état bi bu taxawul loolu ñun tamit miskin yi mun ñoo taxawal loolu dañuy xëy rek ñu jaxasoo boobu nag mun na indi plus de cas yu dul jeex loolu nag na état bi gën a bàyyiwaat xelam bu baax ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
voilà Maguette ci yow la ñuy nekkoon ñu ngi jéggalu mbokku téléspectateurs yi ci deuxième élément bi nga xamante ni xëj na du heure bi la ñu ko waroon envoyé mais ba tey sotti ceeg def ci rek la Maguette lan mooy sa xalaat ci li nga xamante ni moom mooy ñaari éléments yi ndax ba tey suñu waxee ni sensibilisation am na mën nañu ko gëm ndax ñii ñëpp xam nañu ni tey jii ni maladie bi mi ngi fi Covid mi ngi fi ku ne gis na li mu fiy def waaye tamit joxoñ nañ leen baaraamu tuuma yéen yi nga xamante ni yéen waa ministère bi ndax nee nañu da ngeen leen war dimbali ci masque bi am na ku ko wax ndax masque bi dafa metti mënoo ko xëy di ko jënd est-ce que yéen prévoir ngeen séddale ay masque di ko jox nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci mbedd mi surtout ñi nga xamante ni dañuy xëy di liggéey dëgg la nag masque bi xëy bëgg ko jëndal ko sa bopp jëndal ko sa njaboot bëgg ko boole ci dépense bi tamit dafa metti est-ce que loolu yéen prévoir ngeen ci dara. À ma connaissance prévoir ñu si dara. prévoir ñu si dara parce que gis nañu ñëpp ku nekk am nga sa masque. masque yi ñoo ngi koy jaay fu nekk. mais est-ce que am nañu doole pour jënd ko. masque bi ñaata lay jar. bii léegi téeméer lay jar. benn bi rek téeméer lay jar téeméer. su fekkee ne xëy bëgg ko jëndal ko njaboot gi yëpp. c'est que ni paquet bi 12000 lay jar am na ñu koy jaayee 13000. am na ay masque en tissu. masque tissu yaa nga fi. masque tissu yi soo jëndee si ñaari masque nga ngay fóot. ngay fóot ngay awante. solution la solution la. te j'ai vu que ni ñaari éléments yëpp ku nekk si ñoom ñëpp xam nañu. ils ont été très bien sensibilisés xam nañu depuis première vague bi déjà. xam nañu léegi lu ñoo def ak lu ñoo éviter lu ñu war def yeeg. geste barrière yeeg lavage des mains yooyu yëpp ñoom xam nañu ko. léegi kay moom relâchement bu na bañ am rek. problème yëpp mooy relâchement mais sinon affaire masque beeg ñoom ñëpp xam nañu ko te ku nekk am nga sa moyen am na ñi nga xam ne seen kaala nanoo jël. ñu def que ni bon c'est vrai que ñun masque bi moo ñu gënal. moo gën a hygiénique. moo gën hygiénique moo gën kii parce que moo ñu gënal daal masque bi daal nga am sa masque moo ñu gënal masque tissu yaa nga fi ku mun ak nit ki nu mu néew doole daa mun jënd daa mun am ñaari masque ya ngay awante. am na solo docteur bi ñu dikkee ci takkinu masque bi lan lañ ko war di utiliser ndax yenn saa yi dañuy gis ku xëy ak masque ci 8 heures ci suba. ba guddi mi ngi ki jël rek taf ci bakkanam est-ce que loolu tamit dina bokk na ci luy faagaagal jàngoro ji waroon ñëw si yow. waaw xam nga masque bi moom li ko tax a gën a jóg. mooy aar sa bopp mais aar itam ñi nga nekkal. waaw aar ñi nga nekkal. masque bi su fekkente ne yow takk nga ko su dee masque yii la ñuy sol nii ñu koy wax masque chirurgical. wala lu ñu demee xam nga dañ naan dafa am diir dafa am app boo xamee ni soo ko solee ba mu jot ko. da nga ko war a dindi nga sol leneen. nga jëlaat beneen mais am na comme ni ko soxna Maguette waxee léegi soo xoolee am na yoo xam ne nii tissu la ñu ngi koy ñëw ci dëkk bi di ko joxe. am na ñu naan téeméer am na ñu naan ñaar téeméer mais xam nga kooku soo ci amee benn masque wala nga am ci ñaar. soo solee benn bi ba yëg ni kii kat maa ngi koy sol wala tilim na wala am na lu ci nekk man mën naa ko dindi ma jël benn bi sol ko ba pare ba la ca des mu yóbbu ko ñu fóot ko. te fóot bi itam jafewul mën nga tàngal sa tuuti ndox def ci vaisselle boo xam ne day set wecc soo paree nga weer ko foo xam ne ni du am poussière. waaw xam nga masque bi moom amul lay xëy na moom li mu ko waxee ni léegi que ni du ñëpp ñoo am mën-mënu di jënd masque mais seetlu naa ni soxna Maguette ñun àjjuma bi weesu ci suñu jumaa ji. am na ñu fa nekkoon yore sac ba mu fees dell ak masque taxaw ci bunt bi kuy dugg ñu jox la masque nga taxaw. loolu moom man mën naa ko sedd moom waaw. ñun suñu jumaa bi ñu ciy julli àjjuma ji am na ay xale yoo xam ne et puis ay jeunes la dañu taxaw ci bunt bi yore seen sac def ci masque. soo ñëwee soo solul masque ñu jël masque ñu tàllal la ko waaw am na ci ñu bëri jël na ci seen masque bi ñu jullee ba pare ñu génn ak seen masque ñu dem defe naa loolu aussi ay forme sensibilisation la xam nga moom laa la doon wax parce que xale yi léegi am na ci ñoo xam ne dañu organiser wu ci quartier yi ñun suñu quartier am na fa jeunes yoo xam ne ni dëgg-dëgg xale yu jàmbaare lañu te loolu yëpp ñoom ñoo koy liggéeyal seen bopp xam nga loolu ay exemple la. loolu amoon na ci première vague bi. voilà nga xam ne amoon na ay volonté yi nga xamante ni dañu doon jël ay masque di joxe ci quartier yëpp macha allah mais est-ce que loolu tamit deuxième vague bi gis na parce que gars yi yëpp dañu relâché wu nguur gi xëy na bàyyi na mais nit ñi ci seen bopp tamit amoon na ay ñu doon waaye defal yàlla yu doon def te gis nañ ni boobu ba léegi dañu bàyyi carrément. ñoo ngay def ba léegi de. ba léegi ñoo ngay def relâché wuñu moom relâché dañoo am impression ni ak dafa am relâchement mais relâché wuñu parce que
ñëpp ku nekk ñun ñëpp ñoo ngi suivre télévision ñoo ngi seet ni affaire yi ma ngi gën di avancer te mu ngi law di dem mu ngi law rek di dem te gis nañu ku nekk am nga ay écho ci affaire mbas bi donc affaire bi umpatul kenn ni affaire bi ma nga fii te fees fi dell léegi xanaa ñu doon relâché ñëpp ñu bari ñoo ngi jël seen précaution pourtant léegi ak mesure yu mujj yi gouvernement bi jël léegi yu mujj yi obligatoirement nga sol sa masque fépp foo mënti dem ci biir public yi ci marché yi fu nekk ñu ñaa ngi koy suivre de ñu ñaa ngi koy def Rukiyetu gis nga léegi ci micro trottoir bi am na benn waay bu ne nguur gi war nañu jël seen ay matuwaay maanaam war nañu jël ay daan di ko teg ci ndodd ñi nga xamante ne ñoom ñoo respecté wul mesure barrière yi est-ce que loolu yaakaar nga ne bu ñu ko imposé woon tey jii dina mën a éradiquer li nga xamante ni moom mooy mbas mi. jërëjëf man balaa may tontu ci sa question bi si micro trottoir bi lay delluwaat. am na ku wax ne dafa am na masque ñu ne que lu tax porté woo solo sa masque mu ne mu ngi si oto bi. masque boo ko solee c'est-à-dire dañ ko def pour que virus bi bu ñëwee mu yem fii mu bañ a traversé. donc boo koy dindi nii nga koy dindee. bu dee chirurgical bi boo ko dindee mooy sandi poubelle. bu dee tisi bi mooy boo ko dindee da nga koy def si ndox pour fóot. pas di tegaat si suuf teg ba mu neex la nga jël ñëwaat delluwaat loolu ak ba ñàkk sol masque sax moo ko gën que jël parce que fu nga ko kiiyee virus bi peut-être muy fii nga teg ko foofu wala fu nga ko tegee fii virus bi muy foofu nga ñëw ko def ko c'est-à-dire que yow si sa bopp da ngay wax virus bi ñëwal nga dugg donc masque boo koy def dafa am nuñ koy simmee booy ñëw nii nga koy simmee boo ko simmee nii c'est-à-dire nga yóbbu tekk si bu fekkee chirurgical bi moom usage unique la da nga koy def si kii bu dee tissu bi la usage multiple la mais usage multiple ndax boo ko dindee du xaar ba tilim da nga koy dindi automatiquement boo ñëwaatee def ko si ndox fóot ko ak saabu ou bien fóot ko avec eau javelisée mais même saabu boo amee fekkee saabu rek nga am nga fóot ko si saabu weer ko bu woowee après nga defaat sa kii ak nii ñuy wax pour que gouvernement bi dimbali leen ñu dimbali leen si distribution de masque xam nga dimbali balaa nit bi di la dimbali na yow na la ca fekk yow dimbal na ci fekk loxo borom na si fekk loxo borom exactement loolu masque c'est très simple boo amul lu ngay jënd masque chirurgical yi dafa cher comme ni ñuy waxee 100 téeméer wala ñaar téeméer du ñëpp ñoo ko am yomb na yombul parce que am na ñoo xam ne ñaar téeméer problème la mais masque tissu muy fi nga jël masque nga kii wax ma tissu nga def ko kooku da nga koy usage multiple la c'est-à-dire da nga koy def plusieurs fois ou bien sa kaala mais quand même message bi mu laa bëgg boo utiliser masque ça soit masque kaala lu mu munti doon boo ñëwaatee lu ñuy fóot da nga koy boo eggee rek da nga koy fóot raxas say loxo bu mu set boo eggee si bunt bi da ngay dindi teg sa masque bi wala sa kaala bi parce que lu tax nga koy def pour que virus bi mu bañ a dugg ci say bakkan wala ci sa gémmiñ donc virus bi peut-être mu ngi fi doo ko denc da ngay ñëw teg ko fu nga xam ne dañ koy fóot wala dañ koy sànni bu nga xam ne dañ koy sànni bu dee kaala la wala dara loolu c'est important du question nga jël benn masque rek dëkk ak masque bi pendant des jours pour yow chaque fois booy génn yaa ngi da nga war takk masque rek pour la forme et que message bu may lancé beneen bi nit bu ko def parce que état bi def ma wax naa ko def danga koy def pour aar sa bopp d'abord pas état bi def ñuy accompagner mais pour aar sa bopp boo koy def il faut que yow nga accepter maladie bi am na nga accepter lii boo ko defee yow ngay aar sa bopp d'abord ngay aar balaa ngay aar ñeneen ñi parce que yow yaa ngi nii di dem xamoo yow peut-être yow dara jotu la mais xamoo ko ngay daje ou bien yow da nga feebar balaa ngay aar keneen balaa ngay wàll keneen donc c'est important il faut que nit bi accepter mu xam boppam moom si boppam lay aar pas ku nekk di wax état entité la ñun yëpp si état bi lañ bokk ku nekk dafa war a taxaw accepter la maladie mu accepter moom mu nangu moom il faut que moom mu defaru pour dindi fi maladie bi responsabilité bi c'est partagé il faut que ñoom ñu accepter ko
waaw am na solo mbokku téléspectateurs yi ma leen di fàttali ne maa ngi dalal ci sama plateau ki nga xamante ni moom mooy docteur Thiongane ak ki nga xamante ni moom mooy Maguette Sall ak Rouguetou Elimane Diallo ñu jógee ci waa kër docteur ngir ñëw tey ji waxtaanaat ak ñun wala waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moom moo jëm ci mbas mi comme ni ma ko waxee woon ca njëlbeen mbas mi dafa dikkaat ak doole te li koy faagaagal rek mooy ñun ñëpp ñu jàppoo xam ne lii ñun ñoo ko fi mën a jëlee ndax doomu aadama bi nga xamante ne tey jii xam naa tey jii lu waaye gàtt dégg war na gis li nga xamante ni mbas mi ngi koy def ci àdduna bi wërngal këpp te comme ni ñu koy waxee saa yu ne bu ñu comparé woon suñu réew cas yi nga xamante ni mi ngi kiy am ak yeneen réew yu tugal yi ndax saa yu ne nga dégg ñu ne États-Unis d'Amérique 12000 cas wala 20000 cas par 24 heures te loolu suñu ko comparé woon ak suñu 200 cas yi ñuy am ñu fii la gën a grave fii la gën a méttee ndax États-Unis d'Amérique 52 états la te état bu ne mët na téeméer ci suñu réew Mauritanie ñun toq bu tuuti la ñu matuñu dara su fekkee ni ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo ne suñu population bëriwul noonu te chaque 24 heures ñu am 200 wala 150 cas loolu ça devient grave te nit ñi war nañ ci delloo si waat seen xel xam ne mbas mi ngi fii te day faat day lore docteur bu ma dellu see ba tey ci li nga xamante ni moom mooy mbas mi bu ñu dikkaatee ci ginnaaw xëy na waxoon nañ ko mais dinañu ko baamtuwaat mbas mi tey jii kan la gën a mën a sonal franchement ci ñu muy jàpp bon balaa ma la tontu ci loolu ci fi nga jeexale léegi laa bëgg delluwaat tuuti gis nga jàngoro ji wàllaat benn cas rek ëpp na parce que problème bi du question chiffre bi cas yi 10 000 cas 20 000 cas 50 benn cas rek su amee ba dugg ci réew mi rek déjà c'est un problème boo xam ne dañ ko war a régler. waaw donc problème bi noonu la ñaareel bi mooy jàngoro joo xam ne ni ci yaram bu sonn yaram bu lot la gën a mën a lor. yaram bu lot maanaam ki nga xam ne ni ay atam takku na. waaw ñi ngi wax naan juróom-benn fukki at jëm juróom-ñaar fukki at. nga xam ne ni mag dikk na yaram yi commencé na am néew doole. bon mooy mag ñi xam nga am na ñu ko wax fii léegi ci kii ngeen doon def léegi. bon beneen bi mooy ñi nga xam ne ni aji jàngoro ju mel ni bi maanaam jabet waaw xam nga jabet moom daanaka day lor borom. day wàññi kàttanu borom wér-gu-yaram bi dootu fa nekk. lu mel ni tension sa tension jóg na. waaw maanaam xeetu jàngoro yu mel noonu ak ki nga xam ne ni mi ngi tëdd. xam nga am na jàngoro yoo xam ne ni di koy wax ci wàllu kër docteur maladie gravataire goo xam ne borom foo ko fekk mu ngi tëdd. bon kooku aussi su feebaree dañ ko andil. waaw loolu moo tax am na ku doon wax fii léegi ne mag ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi gone yi gën di dem waru ñëw andil leen jàngoro ji. loolu kàddu gu am maanaam loolu aussi sensibilisation bi war nañ ci insister ci surtout ci wàllu xale yi surtout ci wàllu ndaw yi nga xam ne ni ku ciy génn war ngaa war a mën a sàmm sa bopp mais nga fàttaliku ni kër ga bàyyi naa fa mag moo xam ne ni dafa wéradi te wéradi googu man su ma ko andilee jàngoro ji mën naa koo lor xam nga soo ko tàmbalee foofu rek léegi dootoo son donc ci gàttal bépp yaram boo xam ne nii daanaka kàttanam ma ngay wàññeeku ngir ay at wala ngir jàngoro ji di mbas mi moom la gën a yàpp moom la gën di lottal. waaw ñaaram ñoom la soo demee ci comme ni ñu ko waxee ni cas yi gën a grave soo demee ci service anesthésie service réanimation yi. lu ci gën a bëri ñooñu nga fay fekk ñooñu la mbas mi di gën a sonal. waaw moo tax nag ñuy wax naan ñi nga xam ne ni ñoom ñooy dem di dikk ñoom ñoo war a gën a mën a aar seen bopp aar. ñu bokk dëkkal te nga xam ne am na ku ko wax sax d'ailleurs ci micro trottoir bi. très bien très bien. Rouguetou bi boo ñu dikkaatale ci symptômes yi ñu fàttaliwaat rek mbokku téléspectateurs yi symptômes yi nga xamante ni ñoom ñooy wane ne vraiment ki dafa ànd ak jàngoro ji. jërëjëf xam nga symptômes yi comme nu mu ko waxee tant que am nga une petite fièvre. yaram buy tàng wala yaa ngi sakkat nu mu tuuti. bul toog sa kër. nu mu tuuti bu yaa ngi saqat yaa ngi odeur amutoo odorat. c'est-à-dire perte d'odorat. wala écoulement nasal wala goût. nu mu tuuti xam nga yenn saa sa bopp day métti nga ni kii nu mu tuuti demal si structure sanitaire bu gën a jege. ñoom daañu xam ne kii
comme on a souvent dit souvent dañuy wax aadi normal la wala duñ téye Covid yi ñoom si seen bopp yow doo toog di diagnostic ngay xaar non damay bàyyi ba may saqat damay bàyyi ba mu kii sa yaram bu tàngee rek demal nga ñoom ñu testé la boo demee si ñoom moom li ñu la testé daañu xam ne da nga Covid wala Covido. moom n'est-ce pas dañuy wax ne am na ay centres yi nga xamante ni ñoom ñooy centres yu dépistage centres yi nga xamante ni fa la ñuy jagleel dépistage yu Covid bi. est-ce que loolu am na fi. léegi dépistage structure sanitaire. boo dem duñ fay dépister. structure sanitaire boo dem poste de santé centre de santé boo egg boo ñëwee daañu la dépister. mais quand même maa ngi lancé aussi du message que hôpital de grâce hôpital. C'est fait pour des urgences. Pour les urgences. C'est fait pour des cas graves. Parce que du docteur wax na ko sànq du sa bopp métti na rek. nga doon dem hôpital traverser Nouakchott yëpp pour dem benn hôpital. boo fa ñëwee am na ku nga xam ne dafa sonn sa place boobu la waroon jël. mais yow ñëw nga foofu c'est-à-dire que moom dañuy accumuler fees del ak kii or que yow yaa ngi bàyyi poste de santé wala centre de santé bu nekk sa wët. ba nga xam ne boo ñëwee foofu ñoom yëpp ay docteur lañu. ñoom bu ñu seetee bu ñu xamee ne ñoom mënuñu ko ñoom daañu la évacuer hôpital en quelque sorte mais bu fekkee cas grave la na da ngay ñëw hôpital cas grave mën nga ñëw hôpital comme docteur nu mu ko waxee les maladies ñoo xam ne dañu am comorbidité bu nga xam ne kii comme par exemple diabète insuffisance rénale ñi nga xam ne dañu ànd ak tension ñi nga xam ne dañu ànd ak asthme ñoom mbas bi la gën a ñoom lay gën a sonal ñoom lay gën a sonal mais loolu ça ne veut pas dire que ñi si àndul duñu ko am ñi si àndul duñ si am ça ne veut pas dire que ñi si àndul duñ si am mais ñooñu aussi parce que duñu am déjà benn maladie boobu si fekkee dañuy gën a sonn mais ñëpp ku nekk na moytu mu xam ni ku nekk mën na si àndal ou bien nit du wax ni man musoon naa am Covid duma Covid c'est important musoon naa am Covid duma Covid y a des c'est documenté au niveau international gis nañu am na ñoo xam ne dañu Covidoon après ñu defaat une deuxième épisode de maladie donc du wax ni dama Covidoon rek comme mus naa Covid donc man am naa ay anticorps dootuma Covid voilà ñu dem seeti ki nga xamante ni moom mooy responsable benn ci centre yi nga xamante ni ñoom ñooy centre yi maanaam benn ci waa kër docteur yi rek moom tamit am na ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmee ci li nga xamante ni moom mooy fa la ñuy dalalee ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen ay malade moom tamit ñu dem seeti ko Daha su fekkee élément boobu yemb na rek nga envoyé ñu ko. C'est docteur Mohamed Ould Cheikh, le médecin chef du centre de santé de Sabha. Donc les mesures de protection que nous suivons au niveau du centre de santé, c'est que premièrement, on exige à tous les personnels, dès qu'ils montent, qu'ils se mettent en tenue correcte. Dans la circonstance, le masque et de ne toucher aucun malade avant de mettre les gants et de sensibiliser le patient à se protéger lui-même, mettre un masque ou mettre le foulard si c'est une femme, ou haouli pour c'est un homme. Si ils n'ont pas de quoi, on leur disponibilise un masque. Si l'individu, comme des hommes, des jeunes sont en tenue de pantalon et chemise, ils n'ont pas de foulard, on leur donne des masques. Donc, chaque fois que le patient se présente, s'il a des symptômes, la première des choses qu'on fait, c'est de l'orienter vers l'antenne de dépistage du Covid. On lui fait un TDR. Si c'est avéré négatif, on continue la prestation. S'il est positif, on continue l'investigation et la recherche de ses contacts, etc. Donc c'est quelque chose de routine qui rentre dans... Malheureusement, nous sommes dans un centre qui est au centre d'un marché et ces mesures sont très limitées parce qu'on a en plus des populations des prestations qui viennent, il y a les visiteurs qui sont la curiosité, qui sont au centre
Donc, on ne peut pas vraiment assurer, garantir toutes les mesures qu'on fait, donc, comme on est dans le marché. Nous avons constaté ces derniers temps qu'il y a 2 mesures qui sont très nécessaires pour vraiment éviter la propagation de ce virus dans cette deuxième vague. C'est au moment des repas et au moment de prendre le thé. Donc, nous invitons les populations à prendre en considération ces 2 moments critiques de propagation du virus qui sont spécifiques peut-être à notre sous-région et surtout à notre pays. Donc, quand la famille va prendre le repas, chaque fois qu'il y a un individu qui n'était pas de la famille, qu'il lui donne son plat individuel. Et les membres de la famille qui se déplacent ou qui travaillent, quand ils rentrent à la maison, qu'ils lavent bien les mains. Et si c'est possible, les éléments de la famille qui travaillent ou qui sont, qu'ils doivent prendre le repas individuel aussi, pour éviter la propagation. Surtout ne pas prendre le repas avec les personnes âgées et les personnes qui ont des maladies chroniques pour éviter la contamination. Aussi l'été, essayer de prendre le maximum possible de verres pour toute la famille, que chacun ait son verre. Pendant 2 semaines à 3, si on s'assure de prendre ces mesures, Inch'Allah, nous arrêterons la propagation de ce virus. Merci docteur ñu ngi koy jaajëfal di jaajëfal waa kër docteur yëpp malgré seen i moyens yu limité gis nañ seen taxawaay xanaa di leen ñaan rek yàlla sàmm leen docteur yan kàddu ngay yëkkati ci li nga xamante ni moom mooy xëy na li moom tamit wax na lu am solo lool ci li nga xamante ni moom mooy sensibilisation bi ak ñoom bërëb bi nga xamante ni moom mooy fa ñu nekk di Sabkha di bërëb ba nga xamante ni bërëb bu mbooloo la toujours ban xalaat nga ci am. waaw foofu itam dafa laaj liggéey liggéey bi gaa mi ngi ci mais ni mu ko waxee dafa des. il faut que ñu am ñoo xam ne aussi dañ leen di responsabiliser ci marché yi. pour ñu mën di wër di wax ak nit ñi. parce que li mu wax nii dëgg la pour firndeel ko rek mooy li mu wax comme waxtu bi ci des bëriwul. soo jëlee par exemple waxtu lekk la wax ci njaboot gi. nee na waxtu lekk bi ci biir lekk bi rek. xam nga fii dañu teg ñëpp bokk lekk. su ko defee kii mi ngi lekk di wax. foofu rek mën nañ fa wàllante. wa ilaa sax nga xool ci restaurant yi. parce que restaurant yi da nga gis table boo xam ne ni distance yi du mot 1 mètre. 1 mètre 50. su ko defee nit ki su ñëwee soo solee sa masque soo ñëwee restaurant di lekk da ngay sumi sa masque. loolu aussi dafa am ay décision yoo xam ne ni ay jumtuwaay yoo xam ne ni nit ñi war nañ leen di ko leeral pour ñu di ko moytu. loolu moom li mu wax moom dëgg la problème la boo xam ne ni nit ñi war nañ ci xalaataat. proposé na ci moom ay solution joxe na ci ay solution yaakaar naa ni ay solution la. lu jafe la nag ci culture africain wala culture réew mi ku nekk ñëw ñu defal la sa plat nga dem toog sa côté nga lekk. xam nga lu jafe la ci culture africaine waaye nag lu mën a nekk la ci mbas mi. surtout ñi nga xam ne dañuy wala sax mag ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi wala ñi nga xam ne comme ni ko soxna si waxee léegi soxna Rugeetu dañu am ñàkk seen wér-gu-yaram. ñu mën di leen di defal loo xam ne ni duñu mën a bokk ak ñenn ñi pour ñu mën leen wàllu jàngoro ji. ataay ji nag moom loolu moom problème la moom. boobu de ba ci service yeeg yëpp. waaw ataay ji moom problème la parce que di nga ñëw fekk koo xam ne ni ci benn service ñetti kaas la yore te ñetti kaas yi mi ngi yore fukk wala ñaar fukki nit ñoo xam ne ni ñetti kaas yi ci la ñëpp di naan. loolu problème la kooku itam liggéey bi war nañ cee yokk bu baax a baax. yokk kaas yi te kaas yi aussi xam nga nit ku su fekkente ne yow da nga naan ba pare ñu ñëw tegaat la. soo jëlaatee kaas bi nga jël joxaat ko keneen te kaas bi ñu ko jël di ko jox keneen désinfecté wuñu ko. voilà loolu. moom joxe na ci solution nag aussi xam nga joxe na ci solution nee na kenn ku nekk na nga ñëw ak sa kaas. suñ la ci xiimalee nga dem naan teg sa bureau. suy waaj xeliwaat nga ñëw tegal ko bon loolu aussi solution la. mën a ci bureau yi ku nekk na nga yore sa paquetu kaas à jeter daal buñ la joxee nga naanal sa bopp. looy tàggatoo mbokku téléspectateurs yi parce que ñu ngi ñuy signaler li ñu cërale woon ci waxtu jeex na. insister rek mooy prévention bi aar sa bopp aar sa njaboot moom affaire bi simple na raxas sa loxo
soo lu lay njëkk jàngal soo nekkee xaleel mooy soo jógee école soo dellusee sa yaay lu mu lay wax duggal sa douche bi demal nga raxas sa loxo raxas loxo ndox ak saabu bi ñu yaakaar ni gel yi rek gel hydroalcoolique bi loolu rek moom mooy aar déedéet saabu bi ak ndox bi suñu nekkee seen biir kër yi nu ñu di raxasu dégg nga mën nañu si biir kër gi sax nañu bàyyi di nekk di regroupé te ñu wàññi dem si dëj yi ngénte yi mbootaay yi daje yi am na ya nga xam ne amul benn kii ngénte neex na jur suñu doom ñu ngénte ko woo ñëw leen neex na trop waaye léegi jamono bi dafa changé wér gi yaram a ëpp solo loolu yëpp Rouguetou looy tàggoo mbokk téléspectateurs maa ngi lay nuyu di kontaan si kii lu may tàggu mooy ku nekk na jël responsabilité am mu xam ni mbas bi pour mu jóge fii ku nekk dafa war jël responsabilité am bu jóge fii pour mu jóge fii et que ku nekk na kii responsabilité am mooy buy génni soxla moo koy génne buy génni mu jël les mesures yi nga xam ni waa kër docteur ñoo ko wax mooy masque bi comme nu mu ko waxee masque bi bu ñëwaatee daf koy sànni mbaa mu raxas ko balaa ngay tëj est-ce que yéen waa kër docteur waa kër jawriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram maanaam waa ministère bi est-ce que yéen a ngi tàggat ay docteur ci lu jëm ci li nga xamante ni moom mooy naka la ñuy defee sensibilisation ci centre yi comme léegi bu maladie ñëwee ngeen ñu leen di defal sensibilisation oui ci ay malade bu ay kii am na ay formation am na ñëpp formé nuñ leen da ngay gis sax micro territoire bi daf koy woone parce que fii ñëpp amul ko nga xam ne génn na fi te xamul ni mbas bi am na ay xamul ni nu ñuy def pour moytu ko booy génni looy def comme cas yi nu ñu wax si bureau yi de préférence nu ñu arrêté di naan ataaya si hors de la maison bu ñu ko mënul kii di def ataaya bu dafa war jël ay kaasam ku naan pare même bu dee yow kese yaay naan ataaya ku mënul supporter sax booy dem nga jënd sa boo ñëwaatee sa kaas bi da nga koy def si solution javelisée à chaque fois booy kii bu dul loolu kër ga naan ataaya si mbooloom contexte bi joxewu ko ku nekk na muñ buy xëy bu mu dellu këram wala balaa muy jóge këram mu naan ataayam dem yoonam maa ngi insister ku nekk na jël responsabilité am parce que mbas bi dëgg la te en plus de ça cas yi ñuy commencé di bare te xam nañu suñu moyen nu mu mel cas yi ñuy commencé di bare ku nekk dafa war a jël responsabilité am pas seulement état ku nekk moom mooy état ku nekk na jël responsabilité am pour dàq fi mbas bi jërëjëf mbokku téléspectateurs yi fi may daanalee rek man fi may tàggoo mbokku téléspectateurs yi damay jaale famille kër docteur bi nga xamante ni moom mooy ki njëkk ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni moom mooy jàngoro ji di leen delluwaat njukkal ñoom waa kër docteur ndax tey jii bu ñu waxee ni ku ci njëkk exposé moom di docteur bi nga xamante ni moom mooy dalal ku ne di leen ñaanal yàlla kattanal leen ba lépp lu ngeen xamante ni mën ngeen ko tey jii suba ngeen mën lu ko raw yàlla yombalal leen liggéey bi waaye it waa kër docteur tamit yàlla oyofal leen yan bi ba lépp lu nga xamante ni moom leen mooy seen mëbët ci mbas mi yàlla jox leen ko ñu faagaagal ko ba ñu delluwaat ci 0 cas incha allah di jaajëfal docteur maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ci déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw fekk suñu fii waaye tamit ñuy delluwaat njukkal seen waa kër jawriñ yi nga xamante ni ñoo ñu jàppale ba lii yëpp yomb di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ma jàppale woon gunge ma ci liggéey bi ku ci mel Daha Ould Cheikh moom moo nekkoon ci réalisation bi son Moustapha Guèye caméra Neji Haoul Mohamed ak ki nga xamante ni moom mooy Vadel mu taali moo nekkoon fële ca régie ba di jaajëfal mbokku téléspectateurs yi toogoon tey ji di ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen jox dig daje incha allah fii ak weer ñu dikkaat ak yéen incha allah ci beneen thème lay doon ñaanuñu yàlla mu doon ci Covid ndax balaa boobu bëgg nañu Covid jóge fii ci suñu biir réew jërë ngeen jëf ci ànd beeg teewlu bi fi amanillah